بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأبد، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله رضا خالدا عن الأولياء المؤمنين الذين كان لهم في رسول الله أسوة حسنة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokki taalibe yi nga xam ni yéen a aju ci tariqa at tijaniya, seen mbokk alxaaji Abdul Aziz Fall moo dellu siwaat. dama jot ñaari vidéo, ñett la sax waaye ñaar yi lay tontu tey, di ci des dinañ ci ñëw incha allah, ndax ñaar yi kenn moo ko def ba ko ñetteel sëriñam a ko def. ñaar yi ma jot, benn bi daf ci wax ni saxaaba yi daan nañu ndax saxaaba yi daan nañu zikkar nit ñëw di leen nuyu ñu naan ko uhuhu. di ca ñaawal taalibe yi nga xam ni bu ñu xasee ba sóobu ci seeni awraad boo leen nuyoo duñu la fayee nuyoo bi nga leen fay, waaye dañu lay liyaar. mu jàpp ni nag moom loolu lislaam daf ko tere, da nga war a fay nit ki saa yu la nuyoo. loolu la jàpp moom. zalika mablaguhu min al ilmi. waaw, xam-xam bu gàttee, bu yar ak teggin bare, mën na muur gàtt xam-xam ba, waaye yaradiku moom bu àndeek ñàkk xam-xam wal iyaadu billah, boroom dafay daal di nekk waxshi yi. kenn ku ne xam ne ni nuyoo du farata, sunna la. fay nuyoo moom mooy farata. waaye bokk yi, boroomi xam-xam yi gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñëpp xam nañu ni nuyoo sunna la, fay ko mooy farata, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni am na foo xam ni nuyoo dañu ko fay sib, makruh lay doon. bañ a nuyoo foofa moo gën. ñu tënk ko ci ay abiyaat, xëy na bëtam da ci teguwul walla nga xam ni munu ko firi. ñu wax ni wa yukrahu taslimun ala mutashaghilin bi dhikrin wa qur'anin wa qawli muhammadin xatibin wa dhi darsin wa man yabxathuuna fii خطيب وذي درس ومن يبحثون في العلوم وذي الوعظ لنفع الموحد مكرر فقه والمؤذن بعده المصلي وذي طهر لفعل تعبد ودع آكلا مع ذي التغوط ثم من yuqaatilu lil aadaa'i fi xarbi jaxdi. boroom xam-xam yi dañuy bokk maase ci ni ñii nuyu leen dañ ko sib, waruloo leen nuyu. kon nag koo xam ni nuyoo ci moom dañu ko sib, yow mi nga xam ni fay nuyoo farata la ci yow, bu la nuyoo am nga droit bañ ko fay. mu ni koo xam ni mutashaghil bi dhikrin, koo xam ni mi ngi zikkar, mi ngi bàkk yàlla subhanahu wa taala. yow miy jullit tey nit te nite, boo ko rombee bàyyi ko, xanaa loo gàtt-gàtt xel xam ni ki nga xam ni mi ngi connecté wu ak yàlla subhanahu wa taala di ko bàkk, yàlla moo la war a gënal sa bopp. kon asalaamualeykum jang koy wax ngir bëgg mu delloo la ko moom itamit
waay nga bàyyi ko mu continuer bàkk yàlla subhanahu wa taala yar ak teggin boobale moo ëpp doole ci yow asalaamu aleykum bi mu lay dellool waaye su fekkee nag da nga ko bëgg tuumaal tiiñal ko faw nga nuyu ko ngir xaar mu fay la su la fayulee nag nga dellu nan ko def nga lu la sharia tere fekk yow yaa def luñ la tere kon kuy zikkar dañoo sib nga nuyu ko ndax mi ngi ci tabaarakallahu munaajaat ya di déeyoog yàlla boroomam te du teggin nga di ko dagg wa qur'aanin waaye kuy nettali waxu yàlla jàng alquraanul karim ak ni mu tedde boo ko rombee bàyyi ko mu jàng bul ko nuyu bu fekkee nit nga ndax nettali waxu yàlla subhanahu wa taala moo dàq téeméeri junni yoon ñu lay delloo nuyoo waaye nag day fekk yàlla gënal la lépp wa qawli muhammadin ak koo fekk muy jàng xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii day jàng alquran moo xam da koy firi moo xam da koy jàngale kii day jàng xadis wala di koy firi wala di ko jàngale boo leen rombee du teggin nga di leen nuyu toogal déglu soo bëggee jariñu lu ko moy nga wéy dem xatibin kuy xutba ci mbooloo jumaa nag moom bokk ci moom waxi noppi moom parce que yow bu nit ki dee xutba ci jumaa dañ la wax ni la noppil sax boo ko waxee nit ki faqat la rawta kon ki taxaw di xutba ci jumaa ji ci minbar bi moom nga di ko nuyu kooku moom xaraam na waaye xatib moo xam julli korite la moo xam tabaski la moo xam nit ku dajale ay jullit di leen defal waxtaan def xutba ngir delloo leen ci yàlla subhanahu wa taala dañu wax ni kooku du teggin nga di ko nuyu wa di darsin koo xam ni danga ko fekk muy jàngale xam-xam kooku boo yegsee bul ko nuyu ndax du teggin ndax na mu concentré woo ak ña koy déglu nañu concentré woo leneen waru fa dox ñëw déglu xam-xam bi moo ëpp doole soo dégluwul nga ormaan leen wa man yabxasuuna fil ulumi ak ay nit ñu dajaloo teg masala xam-xam di ca discuter pas pour werante mais pour wérante waaw ngir seet la ca gën a wér ñoom ñëpp ñu tënku ca ñooñu boo leen nuyoo da ngay dagg seen concentration nee nañu du teggin nga nuyu leen dañ koo sib wadil waadi ak koo xam ni ma nga nekk di waar ay nit di leen delloo ci yàlla di leen bàyyiloo xel lii seen mission ci kaw suuf di leen moytu ndikoloo li yàlla xaraamal li mu tere di leen xiir ci li yàlla subhanahu wa taala santaane ba nga xam ni jekku na seen xol su boobaa dara waru fa dox ndax lu fa dox rek dafay wàññi concentration ba kooku bul ko nuyu ndax la muy defa ëpp doole nuyoo gi waaw ko xam ni da ngay waare li naf'il muwahhidi daa nit ku gëm am pas-pas ci yàlla subhanahu wa taala gëm ni yàlla kenn la te loo ko yokk ci xam-xam lu mu gën a mën a wéetale yàlla mu jël kooku boo ko fekkee ci xaal boobu bul ko nuyu mukarriri fiqhin oo xam ni da nga ko fekk mu nekk ci dars fiq di baamtu leçon wu fiq ngir ñamu koy waxal mën ko dégg masala fiqhiya ngir ñamu koy waxal mën koo dégg kooku la muy def moo ëpp doole fuufu nuyoo ba ndax nuyoo ba ñaan la rek yaa ko ñaanal mën na am ñu nangu ko mën na am duñu ko nangu waaye moom li muy def nag moo ëpp doole waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla jaarale ci yow jubuk benn nit moo gën àddina ak li ci biiram waaw te nag diine fiq bu rafet moo koy defar kon koo fekk muy jàngal nit ñi fiq bul ko nuyu dañu woo sib nga nuyu ko wal muaddini kuy noddu ndax day bàkk yàlla day woon nit ñi pour ñu ñëw ci texe gi kon kooku la muy def moo ëpp doole nuyoo bi bul ko nuyu ndax boo ko nuyoo da ngay daal di dindi concentration bi
bi nga xam ni moom ca la nekk. baadahu al musalli koo xam ni dafa kabbar di julli waay loo gàtt xel boo ñëwee fekk ko xam ni mi ngi ci audience ak yàlla subhanahu wa taala nga war a am adab ma allah, nga war a am teggin ci yàlla, nga war a am xorma ci jaam bi nga xam ni accordel nañ ko audience mu ngi déyoog boroomam. ndax salaat silatun wa munajatun wa tasbihun wa taqdisun. waaw julli audience la bu nit ki di am pour déeyoog yàlla subhanahu wa taala wax ay soxlaam, kon foofa kenn bu mu fa dugg. wa dhi tuhrin li fi'li ta'abbudi koo fekk muy jàpp ngir joxe jaamu yàlla dañoo sib nga nuyu ko, bàyyil ba mu pare. wa daa akilan ma di taxawuti nee na koo fekk muy lekk sib nañu nga nuyu ko. xamuloo ni am na ñoo xam ni bu ñuy sexee ñam ci seen gémmiñ bu ñuy addu di coroxaan, waaw bu ñuy addu rek di coroxaan, te kon nga lor ko lor bu rëy rëy. am na ñoo xam ni tabaarakallahu seen yoon nekkul ci yooyu, jàpp nañu ni rek sol sa xaftaan xëbër koorom ba rek tey ko nuyoo bi jàpp nga ni yow yaa nekk ci diine, te fekk dégguloo diine. xammee moo gën xam-xam bu bare. moo tax mu ni kuy lekk boo ko fekkee nee na bul ko nuyu, dañ koo sib. waaw rawatinaag nag ki nga xam ni nee na dafa nekk di def toilette am, waaw mu nekk ci toilette moo xam dafay tuur dugub wala dafay tuur ndox, ñu ni kooku itam sib nañu nga nuyu ko, bul ko nuyu, du teggin. ki ci des mooy koo xam ni da ngay xeex, da ngay xare ci yoonu lislaam, xareeg ñoo xam ne yéefar lañu, dañu weddi yàlla bëgg saggi sagu diine. yuqaatilu lil aada fi xarbi jahdin nee na kooku itam boo ko rombee ca xare ba waay boo mënee futteeku jàppale ko nga def ko, boo ko mënul kay nuyoo ba amul sens, la muy defa am solo. kon ñu bàyyi xel ni kon képp koo xam ni ki yaa ngi yor sa kurus di wird, ku loo romb nuyu la am nga droit bañ ko fay ndax dafa def lu ñu sib. waaw koo xam ni nag dafa def lu ñu sib am nga droit yow bañ koo tontu, bañ koo fay. allahuma ludul ñi nga xam ni nag tariqa bi dafa wax ni kilifteef ak xaq yi ñu am ci yow may nañu la, daganal nañu ci yow boo yoree sa kurus bu ñu ñëwee di wax ak yow nga tontu leen. waaye nag ni ko Maodo tënke mooy dafa wax ni wa jawadul kalaama li darura mumtaniun bi gayri ma darura. nee na day ki yor kurusam di wird, nee na bu wax jotee mu war a wax te fekk bu waxul lor am, nee na may nañu ko mu wax. waaye nee na bu fekkente ni bu waxulee nag lor du ca tegu, nee na kon nag tere nañu ko mu wax. waaye wax bi ci yan ñaata baat lañ ko tënk? Maodo wax ni bi kilmatin aw kilmatayni xaddu an cheikhina tijaani ni'mal xaddu. mu ni may nañu kooka benn baat bu dee mën na doy pour nga éviter lor googole, baat boobu mën na ko leeral, nga yem ci benn baat. su dee benn baat ba doyul te ñaari baat doy, nee na nga wax ñaari baat. nee na su la wóoree nag ni ñaari baat doyul nag, nee na su boobaa nag mayetuñu la nga wax, ndax foofu la ko cheikhuna tijaani radiallahu anhu limité bi kilmatin aw kilmatayni, benn baat wala ñaari baat. bu doyul ngir leeral, nee na la ca des nee na mayuñu la ko, ndax boo ci sóoba da ngay dagg sa wird. mu ni nag wa in yakun bil walidil muxaatabu aw cheikh aw zawjin yujab maa xaatabu. nee na nag kii wax ak yow taalibe cheikh bi wird, fekkente ni sa way jur la, sa ndey wala sa baay, nee na su boobaa nee na may nañu la nga téye sa kurus fa nga yem nga wax ak moom. bu fekkente ni sa sëriñ la bi la may tariqa bi, nee na may nañu la itam buy wax ak yow nga téye sa kurus fa nga yem nga wax ak moom boo noppee continuer. bu dee yow jigéen nga sa boroom kër ñëw di wax ak yow, may nañu la itam nee na
nga téye sa kurus fa nga yem nga tontu ko wax ak moom wa ma raaytu lxadda fi ljawahiri wala rimaaxi lbayini lmafaaxiri Maodo nee na ñii ma wax nag muy sa waa ñaari waajur muy sa sëriñ muy sa borom kër yow jigéen ji nee na gisuma fu ñu ko limité ci jawahirul maani wala ci rimaax kon li fekk ñu ngi wax ak yow mën ngaa wax ak ñoom ba ñu noppi nga doog a continuer wéyal sa awraad yi kooku mooy benn ci kii diingat ki nga fekk muy wérd nga nuyu ko te mënu la fay mu ni la ñaareelu vidéo bi dafa wax ni dañuy lal noonu mu koy waxee ndeysaan rek waaw dañuy lal morso nee na ba noppi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jotaayu wazifa wala xadratul jumaa daf cay teew mu wax ni xanaa moom drone la ma ne waaw comme drone mën na ko kay moom war na ko mën ndax drone madda la matière la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jawhar la waaw li jawhar man madda munu ko waaw tabarakallahu ma bëgg ci indi ay leeral bi ci jiitu moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla bind moo tax mu bind la ci leeram ci la yàlla subhanahu wa taala amal lépp ci la nandal lépp jant bi kenn ku ne xam na ni bu fenkee du ñun Sénégal rek lay tiim dana tiim réew yu bare te benn jant rek la te dana leeral réew yu bare te benn jant rek la te jant bi leeram ma ngi ko jëlee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ki la ñaag moo la ëpp añ sallallahu alayhi wa sallam kon du moroomu jant kon bu jant bi mënee fenk benn yoon tiim ay dëkk yu bare ay réew yu bare leeral leen kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko neexee mën na doomu aadama bu tudd turam ci aalam bi nag bu ñëpp soppeeku woon nekk ay jullit li ñuy doon ay milliards yi milliards kenn ku ne sallallahu alayhi wa sallam mën na toog ci sa jotaay ndax ña nga ca tabaarakallahu aalamam nga xam ni dara tënku ko jëmm ja la suuf sa mën a tënk waaye ruuxam suuf mënu ko tënk ba ko ñaareel moo di ci même minute bi wala même seconde bi mën na nga dégg nit fii ci Sénégal mu ni la def naa njaaxum de Iblis sama trompé ci même minute bi am ku ko wax Mali am ku ko wax Gambie am ku ko wax Mauritanie am ku ko wax ca Chine am ku ko wax ca États-Unis am ku ko wax ca France am ku ko wax ca Japon fenn fu ne ci àddina bi même minute bi ay junni wala ay milliards nit kenn ku ne mën ngaa wax ni lii ma def kat seytaane moo ma ko def loo maa ngi muslu ci seytaane te seytaane kenn ku ne xam ne ni mooy noon bi yées ci noon yi moom rek la ñu xam mu défier yàlla subhanahu wa taala muy iblisul layin waaw koo xam ne yàlla daf la rëbb nag ba noppi bàyyi la pouvoir bu tol noonu ngay benn jëmm mën ci benn seconde bi nga tarxiis loo ñaata doomu aadama ci àddina bi waaw mën na ci benn seconde wala ci benn minute bi moom mooy loo yàlla ay milliards yi doomu aadama ci kaw suuf te kenn rek la te mooy yées ci li yàlla sax moom iblis kon bu ko iblis mënee ci igra boobu sallallahu alayhi wa sallam war na mën a tëbb ci ruuxam ak leeram ay milliards yi doomu aadama ci benn laxza war na mën a toog ci benn barab bu nekk mu teew fa ci benn laxza bi ci ak li ñuy wuute yëpp sallallahu alayhi wa sallam bi ci des mooy télévision bi nekk sa kër benn jëmmay génn léegi yow sax jëmm ji gisuloo ko fa mu nekk ca télé ba lañ ko dëpp ay caméra yow nga di ko xool ci sa kër ñaata kër am Ndakaaru ñaata kër am Sénégal génnal Sénégal demal ci sous-région bi génnal sous-région bi demal ci àdduna bi yëpp ñëpp di ko xoolandoo muy génn ni nga koy gisee di ko dégg noonu la ko ñëpp di gisee noonu la ko ñëpp di déggee te ma nga ca benn studio ñu dëkk ko ay caméra waaye fexe nañu ba ci technique ñu multiplier ay jëmmam mu nekk ay milliards yi jëmm fu nekk ci àdduna bi nit di ko fa gis kon mbokk yi bu fekkente ni tubaab moom moo mën def loolu
ba jël benn jëmm di ko teewal ci milliards yi nit kenn ku ne di ko xool ci benn seconde bi waaye kon yàlla subhaanahu wa taala mi yéene jaamam yi ñu texe war na mën multiplier jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na mën a multiplier ruuxam sallallahu alayhi wa sallam ba fépp foo xam ni fii ay jullite nga fa toog di bàkk yàlla subhaanahu wa taala ngir namm ca texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew fa di seen garanti loolu la bëggoon indi ci leeral su ko defee nag li alquranul karim di wax moo ci nekk wala ya'tuunaka bi masalin illa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsira yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi wujjeeg yow ñi la bëgg noppiloo nga xam ni saa su ne ñu ngi wut ay argument yu ñu la yayee nee na wala ya'tuunaka bi masalin duñu wéet mukk ràbb seeni tappale ak seeni caaxaan ak seeni sos waaw ngir noppiloo la illaa ji'naaka bil haqqi lu dul ma bàyyi leen ba ñu ràbb seeni tappale ba noppi ma jox la dëgg gu set wecc gu leer naññ ko defee nag dëgg moom fu mu fekk neen da koy rëkk te bu ko rëkkee mu doon poussière bu ko defee nag la ma lay jox man yàlla mooy dëgg gu leer naññ boo xam ni boo koy déglu moo gën a logique moo gën a neex a nangu moo gën a neex a nettali tabaarakallah moo gën a neex a dégg kon nag la ma leen waxoon moo ci nekk du ñu tayyi benn yoon incha allahu taala lu ñu tay rek ñu tayyi ko sama baay Mawlana Sayyid Abdul Aziz Al Khalifatul Amin radiyallahu anhu nag moo nu waxoon ni dof bu góor moo mën dof bu jigéen kon nag nañu continuer nekk ay dof yu jigéen ñun ñu continuer nekk dof yu góor rek tabaarakallahu yan nañu yàlla tënk ci sunu garanti kilifa tënk ñu ci mayam yàlla bu nu ci génn yàlla bu nu ci yàq yàlla bu nu ci yàqu yàlla bu nu ci yàqule wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.